waaw nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la ayca moo ngi noonu nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan demal jëfandikoo garab gi di nga jotaat sa kàttan yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu bëgg jot sa kàttan jotaat sa kàttan moo ci gaaw jëlal garab gi nga jëfandikoo ko di nga gis résultat yu leer jotaat sa kàttan kër gi mën a neex loolu ba jéggi dayoo yow mi nga xamante ni jigéen nga amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy jotaat sa kàttan moo ci gaaw jëlal garab bi nga jëfandikoo ko bu ko defee foofu mën a neex waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde moo xam externe wala interne jotaat sa kàttan moo ci gaaw waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflanteeg waa ji adresse Mbour école 3 numéro yaa ngi noonu si suuf jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi mën a naat. ayca mbokk yi xarit yi ñoo ngi amoon mbégte contentement bu baax a baax jàkkaarloo yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel waaye di nuyu ñi nga xamante ni ñoom la caab féeti ginnaaw di la ñaan li nga xamante ni mooy liberté waaye di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñoo tëdd ci loolu hôpital yi di la ñaan li nga xamante ni mooy gudd fan ak wér le également tamit di nuyu ki nga xamante ni mooy Alioune Seye ñoo ngi koy maso bu baax a baax waajuram bu góor moo wàññeeku démb ñoo ngi koy ñaanal li nga xamante ni mooy àjjana firdawsi moo ñu ngi fay fekk ak ñoo ko fay fekk yëpp waaye tey nag maa ngi fi nga xamante ni mooy asalem seet si un très grand champion seet si ndaanaan seet si kenn koo xamante ni ndaanaan la ci làmb yàggul dara bu mu bëree ki nga xamante ni mooy Gouye Gui junior bébé Gouye Gui muy Yankaw nekk un très grand champion moom lañ seet ci fas yéene waxtaan moom ci làmb ak actualité mbokk yi dama koy bàyyi mu nuyu ngeen bu ko defee ñu woy li nga xamante ni mooy waxtaan bi Yankaw maa lay waaw doom day maa lay fay di wax onze billah bisimilah ina waliyallah di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baab Mouridina ginnaaw bi ñu sant yàlla julli sant bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax di leen ñaanal ñu yàgg fi loolu te wér di ñaanal bépp waajur ñu yàgg fi loolu te wér di nuyu suñu Serigne Cheikh Basirou Mbacké di ko wax ba lay sa dundal yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada bu nekk ci réew mi rek ñi la koy ñaanal bu baax a baax a baax di la nuyu di nuyu xës daale di nuyu internet yi nga xam ne ñooy si daal Lutte Motivation bi yëpp ak di nuyu képp koo xam ne day bëgg Yankaw Senior rek Yankaw mi ngi lay siyaare bu baax a baax di nuyu waa Bawol nag surtout waa Bawol maa leen di bëggee bu baax a baax waa Mbombay ku ma dundal bàyyi ma fenn juróom-ñaari penc yi Mbombay yëpp maa leen di bëggee bu baax a baax ku ma dundal bàyyi ma fenn waa Ndangal ma maa leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax di nuyu waa Saloum waa Toubacouta waa Samba Gueye surtout waa Samba Gueye maa leen di bëggee bu baax a baax a baax a baax waa Djilor di leen siyaare bu baax di nuyu waa Touba tamit waa Touba yëpp maa leen di siyaare di nuyu waa Ndindi Serigne Fallou gi nga xam ne fa laa dëkk di ñëpp ña fa nekk muy yaay ak papa yëpp ñu leen siyaare di nuyu waa Bentali Biscuiterie Grand Dakar waa Aslem surtout fi nga ma fekk nii muy Aslem fi nga xam ne fi la ñu béyee suñu waar quoi ma fi yaa yokkal ma jaala bi képp ku daal yokkal ma jaala rek maa lay bëggee bu baax a baax a baax quoi. am na solo gis nañ nga bërek ay champion bërek ay ndaanaan ci li nga xamante mooy làmb récemment yàggul dara sa diggante ak bébé Gouye Gui laataa ñu ñëw ci làmb jooju tey Yankaw bu ma la doon laaj lan moo la boole ak làmb lan nga may wax. waaw làmb nekk cosaanu Sénégal rek nekk suñu bëgg-bëgg quoi ñu jël ko bëgg ko li gis bay suñu waar am sama grand yoo xam dañ doon bëre di leen nuyu de passage ku ci mel ni Sentel ak Yankaw ñu nekkoon ci làmb di bëre ñu leen di téyel ci mikaay comme ni ko xale yëpp doon defee après loolu modifié ñu nekk xale di ci bay suñu waar nag ba léegi loolu moo ñu modifié ñu dugg si làmb quoi. tey bu ngay dugg ci làmb say parents d'accord dugg ci làmb. waaw làmb moom li may wax à chaque fois képp ku ci dugg ku ne yaakaar naa say parents duñ d'accord ci benn affaire bi mooy que dafa metti quoi dañu am yërmande boo xam ne ci yow mooy loolu quoi après duñ d'accord mais à la fin góor moom li mu bëgg lu nekk la nga koy ñaanal après mu dem ci. mais à la fin suñuy parents ñaanal nañ ñu à chaque fois suñu amee ko ba dañ ciy taxaw li ñu ci war a taxaw yëpp dañuy ñaanal ba léegi ñu nekk ci tamit di bay suñu waar quoi. li may wax rek man làmb on a lu may dund du ma metti quoi ndax maa ko jël bëggal ko sama bopp li nga jël bëggal ko sa bopp nag lépp lu la ci dal lu nekk da nga koy assumer ndax làmb affaire góor la foofu góor la quoi amul lu ci yomb kon lépp luñ ciy dund rek nekkul lu ñuy metti quoi ñun nekkul lu ñuy metti xanaa kay leen rek moom lañ ciy dund loo xam ne boo ci nekkee say ay mbokk say am di jaamu képp ku la bëgg daal da nga koy teg benn fitna boo xam ne loolu à chaque fois rek li may wax dama leen koy masawaat baax a baax ndax làmb boo ci nekkee say mbokk yeeg ñëpp ñu la xam da nga leen sonal ci lu bëree bëri ndax làmb moo nekk loo xam ne dafa metti quoi da ci masawaat képp koo xam ne rek suñu amee combat da nga ciy sonn quoi ñu ngi leen di masaw bu baax a baax a baax a baax. lan nga si dund loo xamante ne lu la satisfaire la loo xamante ne mbégte la. waaw muy amour beeg bëgg-bëgg bi rek
ndax instant bi wax naa dunduguma si lu ma neex quoi ndax bala ma cee dund lu ma neex li nga xam ne samay fan ak samay supporter moom la ñuy séentu ci man ma indil leen ko waaw di wax ñu ñaanal ñu mais instant yi moom dunduguma si làmb si lu ma neex ndax dama am lu ma bëgg ci làmb te yàlla dafa ko ñu ngi ci tànki nag takk suñu laxasaay di liggéey quoi di ñaan yàlla suñu borom lépp lu ñuy séentu ci làmb rek ak li ñuy jiiñ ci làmb suñu borom suturaal ñu may ñu kàttan jeeg yéen a bañ yeggali lépp quoi incha allah. objectif bi lan la. objectif bi mooy lépp rek teral waajur yi teral ñi nga xam ne dañuy sonn ngir ñun ñi nga xam ne suñ jógee ñu jóg ñi nga xam ne Yankaw mooy seen Balla Gaye mooy seen Modou Lo waaw di ñaan yàlla suñu borom suturaal ñu bañ soutenir leen ci loolu rek teral leen ci bu baax a baax a baax dégg daal yi comme mbër yëpp liñ bëgg roi des arènes incha allah. loolu lu koy maye. waaw fulla ak fayda ak jom ak njàmbaar ak gor te lépp mi ngi si ak ànd ak sa ay mbokk quoi ak say am di jàmm te ñëpp ñu ngi suñu ginnaaw li ñuy wax à chaque fois rek lamb li ci am lu nekk suñu lay desee quoi mais suñuy mbokk suñuy am di jàmm suñuy dëkkandoo suñuy papa ñëpp ñu ngi suñu ginnaaw di ñu jàppale quoi kon tax suñu laxasaay rek liggéey pire dire moo koy may te ñu ngi si incha allah rabbi. à part lamb ban métier ngay pratiquer. à part lamb mooy fi ma fekk nii rek muy mafia yokkal ma jaala bi ma sama maali gaa koy fi la ñu nekk di bay suñu waar bu ñu amul combat fi la ñu ñëw di dóor waar di jaay waaw lu ñu am teral waajur yi waaw yóbbu leen ko rek waaw. am na solo dañuy wéy li nga xamante ne mooy waxtaan ba tey ji bañ doon wax yan mbër ñoo nekk ci arène bi ñoo xamante ne jëflante nga ak ñoom ci li nga xamante ne mooy lutte simple ci mbopat yi lan nga may wax. non lutte simple moom képp kuy tax ngeen nekk champion ci lamb yi nii fekkee lamb tey moom daanaka jëflante naa ci ñu bëri ndax ñun ay xale lañ yoo xam ne suñu amul combat dañuy tax suñu ngemb booy xool esan bàyyiwoon nañ lamb ji tuuti xaar bu dul sama ko mën a bébé guy bi depuis daaw lépp année bi yëpp ci àll bi lañ ko def ak Dakar fii nii di compétir quoi ndax dañ ne boo nekkee ci benn affaire xam nga am mbooloo topp sa ginnaaw xam nga moo am na muy demee faaw nga arrêté sa ginnaaw après nga defarawaat ñëw mooy waral ne te ñun moom lamb dafa nekk loo xam ne suñu bëgg-bëgg la quoi en fait am na mbër yoo xam ne dañ fi nekk pour cooli wala genre mais lamb ñu ñoo ko bëggal suñu bopp mooy am baral bu ñu amul combat fii nii dañuy tax suñu ngeen dugg si àll bi bépp champion booy xool fii nii yàlla xam na ne ñu bëri laal nañ ñu nekk ci lamb ji nii quoi waaw. force yooyu ba ñu ne sa diggante ak Talfa jaar ngeen bapat tey loolu loo mu ci mën a waaw ñun Talfa ak keneen moo ci yem quoi suñu objectif mooy dem di compétir te fi ñu teg suñu bët moom saa yi romb na ay Talfa yi nii suñu bët roi des arènes moo ci nekk lamb ji rëg-rëg mi ci gën a dégg daal sax laal nañ kon ay Talfa ak ay yooyu yëpp moom te loolu compétition la rek ñu nekk ci waaw. bëri naa ak rëg-rëg bëri naa ak Mamadi Ndiaye bëri naa ak Ibou Ndiaye Obali bëri naa ak Grand Mbagnick bëri naa ak Pakal bu Lamsar bëri naa ak Arobas Grand Mbagnick ordinateur ñëpp bëri nañ amul lamb ji kay yaakaar naa. macha allah budul ay Dour Saare yooyu daal lañ mosul tasel. ci lamb mais rëg-rëg bapat yomb. waaw rëg-rëg yaakaar naa sax ba ñuy fekkante ndax boobu noonu man maa ngi nekk mbëru raw gaadu mu nekk mbëru poids lourd Toubacouta lañ bëree benn lañ mës a bëri nag jour boobu noonu quart de finale la ma génnee quoi mais champion la ndaanaan la waaw. lan nga jàng ci waaw rëg-rëg moom mbër bu dee day jàng ci moom rek muy objectif bi bëgg bëre bi lamb nekk mu tarbiye ko moo tax mu may ko li mu am li lépp te ñun tamit dañu bokk si ñooñu ñi nga xam ne lamb du coow li wala lii quoi dañ ci bëgg a maanaam suñu emprunté lépp loo xam ne mbër da ko war a jaayante ñu jaayante ko suñu bopp quoi ndax bëgg-bëgg la amour bu nekk suñu quoi mooy waral ñuy tax suñu ngeen dem ci mbappat yi di bëri. am na solo ndax ki nga xamante ne mooy Yankaw bokk na si mbër yi nga xamante ni balaa seen combat di taxaw dañu dugg fu nekk. waaw fii nag muy gox bi ñu nekk nii muy Bentali au passage école yi Grand Dakar école yi Doudou Bakassar di leen nuyu de passage di nuyu suñu dirigeants yi ñoom ñëpp di nuyu mbër yi nga xam ne ñoom lañ bokkal école bi yëpp di leen charré bu baax a baax a baax ñi ci am combat di leen ñaanal suñu borom suturaal leen defal leen ndam ñi nga xam ne amaguñ combat suñu borom suturaal leen defal leen combat waaw di encouragé suñu doom nday Sabala 2 da doon bëre dimanche bi passé di ko wax ne ñu ngi koy masawu bu baax a baax di masawu supporteram yëpp di wax ne làmb noonu la quoi kuy bëre yaay ñaax quoi ku bañ a daanu rek bul bëre fii ay ndaana na fi nekk ay ñoo xam ne dañoo teglante ay seen i dynamique yu baax mais lamb boo amul promoteur yi saa yi day métti sa yaw saa yi c'est suñ gox bi amul promoteur da ngay fi gis ay champion yoo xam ne ku ci mel ni Boy Dakar def 13 combats saa am ci 12 victoire benn défaite par décision arbitrale Gackou 2 mënoo am combat ay Yankaw nekk fi ñoo xam ne bu ñu jógee dañu mobiliser mais lamb affaire coow la affaire mafia la
affaire promoteur la te gox bi dañoo manqué la loolu bala ñoo am combat saa yi lu ne ngay daj. mais loolu ci ñan la. waaw ci làmb loolu ci làmb la quoi ndax làmb moo doxeetul da ngay manqué say emprunteur ñëw nekk ci quoi làmb gis nga ni gars yi dañ naan topp coow li. instant moo fi am mais du palmarès wala dara moo ci am di lancer appel population bi nga xam ne ñoo nekk fii nii NCB bi ñu génn jàppale seen i gox ndax làmb affaire gox la instant bii nii waaw. mais boo déggee yenn promoteurs yi di wax ñoom duñ tëggal mbër moo xamante ne amul coow du jaay 2 bloc ba 4 bloc loolu na la lay def. waaw loolu mën naa ci d'accord c'est parce que kuy liggéey tamit kuy liggéey ku ne tamit sax da nga ci bëgg pour gañ ci dara quoi boo gisee benn mbër boo xam ne tamit teglante nag 30 victoire te boo ko tëggee du lay indil dara promoteur bu liggéey pour am ci dara moo tax loolu dama ci lancer appel population bi nga xam ne ñoo nekk fii nii ñu ñëw jàppale seen i doom xam ne ay champion lañ am ay jàmbaar lañ am yoo xam ne bu ñu demee dañuy wane lépp kenn gënu leen a nekk ci làmb waaw di ci lancer appel rek ndax làmb foofu la toll léegi affaire population la waaw di ci lancer appel képp koo xam ne da ngay bëggee Yankaw rek mi ngi noonu loolu moom sama xel dal na ci quoi ay champs bi ne. am na solo balaa ñu ñëw sa combat ki nga xamante ne mooy Bébé Gouy Gui dañu ñëw ci guerre des promoteurs actuellement nan nga gisee promoteurs yi ak seen coow ak mbër yi nga xamante ni ñoo ngi xëccoo ak yooyu noonu nan nga gisee coow. waaw coow làmb rek li ma lay wax rek mooy intérêt bi rek ku nekk sa intérêt ngay topp tamit waaw mais nag xam ne ñun làmb ñun ñoo ko bokk ñun ñëpp te ngor mooy doomu aadama quoi waaw ngor moom fu ma matul rek yaakaar naa lu bëri dina fa bëri quoi loolu nag nañ ñoom ñoo bokk milieu bi te ñu naan ñu bokkul teen ku ne ñooy laxasoo ay goj na rafet rek bu rafetee ci seen biir rek après ñi si ginnaaw dañ leen di mën a nawloo waaw loolu moom. mais mbëri tam am ci pouvoir de responsable jël avance sa combat jeex ma jëlaat benn avance. pas de responsable mooy mbëri dañuy liggéey quoi mbër mu nekk soo sañoon saa yi da ngay teglaante fukki avance waaw mais fukki avance tamit na ci ngor lal quoi ndax su ma gisee benn xës daale mu wax ma ñu tëggante ay kaddu ci yëfi gor quoi après bu la dara jaral jaay sa ngor quoi bu yaakaar naa bu ci gore amee rek après coow lu bëri du ci am quoi ngor gi rek nañ koy jiital. combat boobu bokk na sa combat yu gën a métti. waaw sama Bébé Gouy Gui waaw bekk na samay combat yu gën a métti ndax man mosuma bëre dem mi-temps wala di bëre temps bi di yaagu quoi mais boobu noonu dafa am nu mu fa demee woon rek ndax de waaj nañ làmb ji xam nga niñ ko war a waajee ànd ak suñuy mbokk jël combat boo xam ne Sénégal ñëpp ñu seetaan làmb dañ ne Yankaw amu ci sens quoi ba ci sama staff sax am na ñoo xam ne saay làmb ji am na ñoo xam ne daa xaruñ ko woon quoi mais liñ naan mbër ñëpp xam la nga xam sa bopp moo ko gën a wóor ñun tamit li nekk suñu bopp xam nañ ko xam nañ ne ñi nekk suñu kanam ñoo gën a dansé saay Bébé Gouy Gui kon tey Bébé Gouy Gui bu ñu ko mënul daan wala ñuy dudee bëreeg moom kon su yeboo ñu tekk suñu ngemb ci làmb waaw. ñu gis ne bërekat mais jour boobu noonu da ngaa ñëw samp jaal. waaw li ko waral mooy làmb ji làmb jëflante la woon ndaxte booy bëreeg benn góor yàlla boo xam ne dafa am lu mu foog ci yow am ay interview yu mu def yoo xam ne da nga yëpp dafa da koo def nga ci teg sa bët waa làmb tamit am loo xam ne dañ koo jël jox ko am na loo xam ne faaw nga ñëw wane ko sa bopp lu nekk ci yow loo xam ne day nel da nga koy ñëw wane sa bopp ndax Bébé Gouy Gui barke Serigne Saliou Mbacké du bëre du xeex du dara lépp maa ko ci mën fuuf bokkuñu ndax làmb ngi fi làmb moom li ñu naan faal kenn mënul kenn mais gars yi moom soo teraante benn victoire ñaari victoire ak ñu ne kenn mënu koo daan moo mën ñëpp mais li nekk su ñun ci bëre ci capable saa yi nekkul ci Bébé Gouy Gui. da ngaa jàppoon ne dañ koo favoriser ci wàllum xeex. waaw dañ koo favoriser dafa moom sax moo gën njëkk a favoriser boppam ci lépp te du dara du lenn loo xam ne dañ koy xool ci Bébé Gouy Gui. mais combat bi métti woon na de. waaw combat bi métti na mooy saa yi barke Serigne Salim Mbacké dañoo waaj làmb ji moom des 2 semaines yoo xam ne entraîné ma ko. kontaan gu ma entraîné ma dama feebaroon ci combat bu noonu. Bébé Gouy Gui bu fekkoon ne Yankaw dafa ñëw à 100% dama koy duma ba pare jàpp ko daan ko barke alxuraan. ñëw à 100%. waaw sant yàlla rek ndax mënoon nga ñëw à 100% tamit mooy loolu mais Bébé Gouy Gui toog naa 2 semaines yoo xam ne entraîné wu ma dama tëdd sa waay. samay supporter xamante ni da nga koo dóoraat mu demaat ardo amoo possibilité jàpp daan ko loolu tamit. waaw xam nga la problème mooy force mooy bëre quoi am na loo xam ne bu nekkul ci yow rek mooy loolu quoi force mooy bëre da ngay bëgg a def benn affaire day nekk ci yow mais ba mu force bi pour def ko mooy loolu. Bébé Gouy Gui ku xam Yankaw xam na ne Yankaw ay lambam day ñëw jàpp bëre mu jeex kon tey ba ma ñëwee tey lamb ji saa yi te lamb ji li ñuy wax yëpp Bébé Gouy Gui saa yi maay bëre maay xeex ba ma ko jàppee maay tànte kale maay bëre mujj gi xam nga loolu def jaf nu rek pour moom fu mu wéeru mais lamb mooy demee noonu quoi mënoon naa ñëw saa yi mu daan ma ndaxte lamb moom da ngay gis ku la mën foofu mu daan la mais damay xam ne man lamb dama ci am cër te fu ma teg sama bët du ñii ay Bébé Gouy Gui ay genre yi nii fu ma teg sama bët ci lamb quoi. potentiel adversaire yi actuellement ñan la.
pourtant adversaire yi mooy ñi nga xam ne lamb ñu lamb boole rek ñun ñi nga xam ne ay xale lañ nekk si lamb képp ku ñu lamb boole dañuy bëri ndax ay xale lañ yoo xam ne ku ci bañ sa morom tey suba da ngay bëri jéeg sa morom waaw li gëm-gëm bi daal mooy nekk ci say entraînement liggéey ku la lamb boole nga bëre ku la bañ tey saa yi suba bu ngeen bëggantee fi ngeen xam ne bàyyi benn bunt la. mais ban booy nga bëgg. non instant yi man bëgguma benn booy lamb laa fi nekkal. képp ku ma lamb boole damay bëre ak moom. loolu du mbër. waaw non non man instant yi ci lamb laa nekk lamb ji yaatu na. promoteur yi ñu ngi dox sama combat ku ci mel ni Modou Baye Fall Momo production maa ngi koy nuyu de passage mi ngi dox sama combat sànq rek ñu ngi déggante mais képp ku ma lamb boole rek pare naa pour bëre quoi man xale laa nekk ci lamb mais du ma bëre lamb ju yomb man mbër laay bëreel mbër. yaa Kaaw Gourdin revanche. waaw Kaaw Gourdin ay xale lañ dama ko daan mu tax rajo yi nekk fii di wër man daan Kaaw Gourdin jommu ma ci lamb man sama bëri ci roi des arènes laa ko teg. mais yéen ñaar doo leen leeral. non leeral dañuy saa dama ne la ku ci gëm sa bopp nekk ci liggéey li nga war a nekk dañuy tasee ñun ñëpp dañuy bëre ndax di ngeen dem foofu benn port boo xam ne faaw kenn jàll kenn di xaar foofu bu ngeen fa yegee yéen ñëpp da ngeen di laale. yeneen booy yi saf-saaf yi. waaye yeneen booy yi saf-saaf yi mooy loolu ñu ci bëri am nañ combat ñeemaguñ combat mais ku ma ci làmb boole rek li may wax man taamu ma lu nooy tànnu ma ay paa yee bëriw maa kenn xale boo xam ne daañu naan làmb kii boo ko daay da ngay doon champion kii nii làmb da koy bàyyi xel da nga koy daan nga xam ne da ngay tëdd sa biir nekk am na lu yokk ci yow nga xam ne man mii champion la ñooñu laay bëree mais du ma bëree koo xam ne saa da ngay pare topp coow li mu leer la yow sax làmb dara yokku si ku may bëreel ku ne su ma paree dañu naan kii champion la. bul laal bu mu. waaw ñu ñëpp ay adversaire lañ champion la ndaanal la bu ñu làmb boole dañuy bëre. Modou Baye Fall bu la indilee avance bul laal nga jël. waaw yow Modou Baye Fall avance ku may indil làmb boole dañuy bëre man saa dama fay pare pour làmb instant ma fiyaa yokkal ma jaab dañoo pare barki alxuraanu karim dañoo pare instant bi ma fiyaa bu dëgër bi ma fiyaa kafe gi ah ma fiyaa tuutàng bi dañoo pare pour jàppale Yankaw instant yi di mobiliser esat kon instant yi ñun li ñu war mooy tax daal rek nekk ci ku ñu làmb boole dañuy bëre ak moom. macha allah du ñëw ba fii te duñu waxtaan ci ki nga xamante ne mooy Amdy Moustapha mooy Tapha Tine moog Balla Gaye seen combat bool boole nan ngay wax. waaye bool boole waaj ko 100% bool bépp nekk ci ginnaaw Tapha Tine di ko ñaanal suñu borom suturaal defal ko ndam mais damay lancer appel Tapha Tine barke Serigne Saliou Mbacké lépp moo ko ëpp lamb lépp moo ci ëpp Tapha Tine moo ci ëpp Balla Gaye sens. looy wax ni du doole du bëre du galaaj du dara boo amee lu muy sóor ci Balla Gaye soo mu te bañ a takk ngeemul dem stade. Balla ko daanoon de. sa waay loolu Tapha Tine ba la woon bii Tapha Tine bii la dañ koy ñaanal suñu borom suturaal ko defal ko ndam ci combat boobu noonu mais lamb ji amul luñ ciy dutee ñëw jàpp daan la 100% bawol bi bawol dañoo soxla Issa bi. waaw est-ce que war na taxaw xaar Balla Gaye. waaye amul lu mu koy xaar day ñëw li ma ko wax lu mu ko wax si signature ba bu at bi suuflee fu mu ne la pousse da ngay pousse loolu noonu mooy wax ji jëf ji nag moo ci des. loo ko nappaaje de loolu est-ce que dina. waaye yow loolu barke Sëñ Tuubaa saa yow si lamb lañ nekk buñ naxante Balla Gaye bii nii ak Tapha Tine bi boo ko ñu Tapha Tine bii ci àll bi mu nekk Balla Gaye moo ko war a téye lamb ji nekkutoon Tapha Tine Balla Gaye mais tamit bor lañ fa amee rek li may wax comme bor lañ fa amee moom dañu dem jëli ko rek nekkaat suñu yoon. mais dafa mel bool bool yi dafa am lu leen metti au fond parce que à chaque fois boo interrogé kenn dafa laan new Balla Gaye newul woon choix bi. Modou Lo moo nekkoon choix bi ndax loolu làmb moo ko bàyyi xel làmb moo ko doon xaar muy Modou Lo Tapha Tine ñaar ñoo xam ne ñoo duggandoo ci làmb ñoom ñaar donc ñoo nekk seen i morom ñu bëriwul làmb jànq amateur yëpp demoon final demi final la mais comme que tamit waa ji dafa toog fee di xaar boobu léegi mi ngi wiiri moom njool mi nekkul fi toog di xaar da ciy nekk rek bu làmb boole moom mu bëre. taxawaayam lan la war a mën a nekk ci combat bi mu Tapha Tine. jàpp daan rek yàlla suturaal ko defal ko ndam jàpp daan donc moo ñu arrangé ci làmb jooju yàlla na ko yàlla suturaal defal ko ndam. na war naa xaar Balla Gaye diriger. waaye waru koo xaar ci dara sa waay Tapha Tine lépp làmb ji moo ko war a ñëw def barke alxuraan moo war a def lépp ci làmb ji yàlla na ko yàlla suturaal kàttanal ko may ko ndam ci làmb jooju mais mu lu mu war a suturaale ci Balla Gaye. mais gars yi di wax ni Tapha Tine à chaque fois bu toogee signature day calculer Balla Gaye de trop. waaw gars yi dañuy wax rek gars yi moom saa yi seen xalaat la ñuy yor rek toog seen lii sax di wax dafa neex de nit ki moom ku nekk ak li nga mëne quoi Tapha Tine Balla Gaye bu dee ay wax noonu la yàlla defalee am na ñoo xam ne mënuñu wax quoi bu ñu nekkee ci lii mooy dañuy wax fulla rek après ñu pare ci quoi am ñoo xam ne tamit yàlla mën na leen may ñu soo mooy loolu noonu saa yi Balla Gaye soo boobu rek la ci am dem UNICEF si yëpp ay loolu yëpp ay bida sogalis la lamb ji Tapha Tine ku gën a xeere fuuf. mais ñoom ñaar ku ëpp vivacité ku gën a gaaw ci bëri. ma xëy Balla Gaye vivacité lan Balla Gaye dara nekkatu fa dara. mais gars yi dañu Tapha Tine day xalaat la première 5 minutes ba 6 minutes ak yooyu noonu balaa muy comprendre mooy loolu adversaire am dina am lu bari ci kawam. Adversaire am daan amul dara adversaire yi fi jaar yëpp da leen daan première 5 minutes 5 minutes yëpp da cee daan adversaire yi fi taseel yëpp da leen cee daan kon loolu moom gars yi seen xalaat la ñu yor rek gars yi moom seen xalaat la ñu yor di wax rek. macha allah lan ngay wax. wala mba ak tamit say supporters lan lañ mën a xaar ci Yankaw. waaw samay supporters dina wax ne seen mbër ngi ci liggéey bi rek ñu leen ay waaw
xam ne li muy wax chaque fois ci moom la desee di leen wax ne maa ngi taxaa sama ngeen mu nekkaat ci te léegi tey làmb taxaw nañu waaj bu baax a baax a baax waaw combat bi ñu jógee nag gis nañ ci taxawaay bu baax a baax a baax a baax staff bi ku ci mel ni Ama bu Njéefan ñagas Baye Abdou Njaga Sellu Yanka Yaroo Baax Cheikh Maam Saliou dañuy boo amee combat dañuy daj lu nekk waa saa xombal staffu Yankaw bi yëpp su ma limee dama jum Adama sama grand maa leen wax gis nañ taxawaay bu baax a baax sama nijaay yëpp soo amee combat ñëpp ngay sonal di leen wax ne ñu ngi leen masawaat bu baax a baax a baax di wax nañ leen jàpp rek yàlla baax na quoi. mais autorité Bawol yi ñoo ngi jàpp si nii. waaw autorité Bawol yi à chaque fois ñu leen lancé appel di leen wax nañ génn jàppale seen doom yi ndax lambu affaire u jàppalante la quoi lambu affaire u gox la. di Bawol yi képp ku nekk Bawol te am combat ñu ngi lay ñaan suñu borom su daal dafa la ndam ku ci mel ni Aliou Sall borom marché Thiaroye sama nijaay su ma amee combat loolu lay daj di ko wax ne grand bi tons bi ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax sa liggéey bi suñu borom barkeel ko grand Mbaye Fall borom aslem waaw gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax Fallou Fall Touba sama grand borom Touba maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax borom marché Ocass di ko wax ne grand bi gis nañ taxawaay bi yow tamit yàlla na la yàlla defal jàmm Mam May sa depuis États-Unis maa ngi koy siyaare bu baax ñoom Moussa Yaxa ñoom ñëpp su ma limee may jum combat bi dañ cee taxaw bu baax a baax te instant bi nee na ñoo yàqabaat combat taxaw ku ci mel ni waa xayma ba moom Mout Sarr ñoom Iba Thiam maa leen di bégee bu baax a baax di wax ne gis nañ combat bi dañ ci taxawee quoi di leen siyaare bu baax a baax a baax di nuyu képp koo xam ne da ngay bégee Yankaw Junior ñu ngi lay siyaare mbawar yi suñu amee combat gis nañ li ñu daj di leen ñaanal bu baax a baax di wax ne gis nañ taxawaay bi ak yéene bi di ñaanal jeex jaamu suñu doomu nday suñu borom suturaal ko defal ko ndam ci combat bi nii ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax di nuyu ñaanal waaye kër Doudou Bakassar yëpp képp ko ci am combat suñu borom defal la jaamu mafia bi nag mafia yokkal ma jaale bi damaa la ñooñu ñooy samay maale gaaxu quoi ñooñu barke Sëñ Salim Mbacké ñoom gis nañ taxawaay bi à chaque fois di wax ne kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax ko ci mel ni président bi Baye Laat Ngañ Demba Mama Ndiaye kii Mohamed Sène suñu limee dañuy jiim ak papa yi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi yëpp suñu amee combat dañuy am yéene ci ñun quoi dañu ñaan à chaque fois di wax ne kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax a baax a baax sama président fans club bi Pape Sila mention spéciale tons bi gis nañ li ngay daj ci ñun bu baax a baax gis nañ yéene bi di ko nuyu de passage bu baax a baax ak mafia bi nga xam ne génération bu Yankaw bi ñoom Ibou Sarr Moudana Ousseynou sama nijaay Pape Faye Andaw Seck Omar su ma limee damay juum waa Mbombay yëpp gis nañ taxawaay bi groupe bi tamit goxu Yankaw tons yi fi nekk ak yëpp ñu ngi leen di bégg di leen siyaare di wax ne gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax a baax a baax waa Mbacke Bawol sama mafia bi maa leen di siyaare bu baax a baax a baax gis nañ taxawaay bi waa Ndindi Serigne Fallou ñoom Abdou Naar ñoom ñëpp su Yankaw amee combat dañ ciy sonn quoi di nuyu sama waa dëkk nag waa Touba di nuyu waa Mbombay bu baax a baax di wax ne ñaanal leen seen doom rek mi ngi ci liggéey bi mi ngi ci waa kër Maam Salif Fall maa leen di siyaare bu baax Maam Salif Fall Fall yaaram di la wax yàgg fi loolu te wér sëñ Khalifa Fall sëñ Modou Fall dal jaamu sëñ Amdi sëñ Saliou Cuuc Fall ñu ngi sàkkuwaat ñaani bu baax a baax a baax a baax di nuyu ndigal kala Fall Baay Fall bi démb rek ñu ngi déggante Fall di la wax nga yokk ñaani bu baax a baax képp koo xam ne Yankaw boo amee combat tamit da nga yor sa kuréel di ñaan maa leen di bëggee di wax ne lamb dafa metti ku ci mel ni Sadou Ba sama grand la grand marabout maa ngi koy siyaar bu baax a baax jamono grand bi gis nañ taxawaay bi gis nañ yéene bi yow foo jaar yoon la yàlla na suñu borom defal jàmm Samba Ndour la grand marabout borom léppay baax grand frère bi di la wax ñaanal jàmm bu baax a baax a baax Lamp Fall borom Thiès ñu ngi koy siyaar Mohamed borom Saloum ñu ngi koy siyaare bu baax a baax sëñ Fallou Mara borom Touba tamit ñu ngi koy siyaare bu baax a baax képp koo xam ne Yankaw boo amee combat da nga koy ñaanal rek ñu ngi lay siyaare Baye Fall Serigne Fall borom Pikine combat bi gis nañ ñu ngi ci taxawee bu baax a baax barke Serigne Saliou Mbacke gis nañ taxawaay bi di siyaar képp koo xam ne da ngay bëgg Yankaw di wax ne le retour de Jasaaka borom bala ngay riigo da ngay raago bala ngay torojo da ngay morojo cinéma bu pare bokkul ak bu Dakar Jasaaka Baye Fall bi ngay am fii nii gaay ak retour bu metti aja am na solo ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax si disponibilité moom Yankaw dégg ngeen lu mu wax ci li nga xamante ne mooy avenir am gis ngeen tamit lu mu wax tamit ci ki nga xamante ne mooy Amdy Moussa Tine muy doomu ndeyam mais tey ñoo ngi nuyu ki nga xamante ne mooy suma xarit mooy Cheikh Mame Saliou ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax bëggoon nañ li nga xamante ne mooy émission bi ñoo ngi koy jaajëfal waaye di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi Lutte Motivation xel di wax seen émission xaar leen ko ci beneen numéro ak beneen daanaan. di nuyu ku ci mel ne Moussa Sam Daf borom hôpital Dalal Jaamu combat bi da cee taxaw jàpp si bu baax a baax di ko ne wax grand bi ñu ngi sa ginnaaw bu baax a baax Cheikh Loum gis nañ combat bi taxawaay bi ñu ngi ci am sama gars yi nekk États-Unis yëpp waa diaspora bi ku ci mel ne ñoom Mama Diagne ñoom Mbacke Tall ñoom Moussa Yaxa
ñoom Fallou Baye Galas di la wax ne combat bi gis nañ taxawaay bi di la wax ne beneen mi ngi ñëwaat ngeen waaj rek incha allahu rabbi di wax ne promoteur yi nañ gaaw ñëw instant bi yankaw ma fiyaa yokkal ma jaale bu dëgër beeg ma fiyaa tutaak bi yëpp ngi ci ginnaawam di waaj barke Serigne Taw te lamb rek la ñuy xaar mën nañoo jëndi bolok te promoteur mafia bi tax pare nañ pour def ko am na solo jaajëf